màggal gi ñu jëm itam yàlla nañ ci àgg ak jàmm te li ci borom bëgg ñu defal ko ci su li tax ma rafet njort ñaan itam dafa am waykat bu wax ne yàlla laram bu mu gërëm loo ko defal am ci ngërëm soo ko joxoon benn junni mu ful ko ay junni yi sax te ku ne xam na ne Sëñ Abdou Lahad Sëriñ Tuubaa gërëm na ko yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko kon nag bis boobu yàlla na ci àgg ak jàmm te liñ ci bëgg ak li ci yéene nu am ko ñu kawe suñ njort suñ kilifa gi ko jitteem yàlla yàggal ko te wéral ko fi mboolem taalibe bi itam yàlla defal leen ak jàppandal ba li ñu yéene ak li ñu bëgg ñu am ko bi mujj di bisu Sëñ Abdou Lahad war naa tax nga rafet njort wax naa tax sa xel gën a dal tamit tàggoo gi ngay tàggoo mot seeg Laylatul Qadr di tàggoo koor di tàggoo war naa dalal sam xel war naa rafetal sa njort ni fa nga jëm ndam rek nga fay am ak yokk rek nga fay am ak kawe rek nga fay am noonu la koy ñaan nag lañ koy ñaan ñi fi teew ñëpp te yor ay service yàlla mën na ko yonte mën na ko Sëñ Tuubaa mën na ko yàlla na leen ko defal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf tey CRD bi nag def nañ ko di sant service yëpp parce que ñu fi jël kàddu yëpp si aman yi ko defee mooy aman yi gën a rafet si aman yi di ñaan yàlla rek ñu yegg noonu si màggal bi lépp loo xam ne séntu woon ko si liggéey ñu mottali ko kon dégg na li ngeen wax si wàllu matériel parce que dégg leen nat bu baax DMTA 50 bâches pour ministère de l'Intérieur moo bâche bi ministère de l'Intérieur moo koy joxee 50 bâches 800 chaises DMTA moo koy joxee 2 tribunes moom mën na am sax si région bi am na 2 tribunes ak presque 200 chaises 250 chaises mais le complément bi la ñuy demandé DMTA. su wàllu sécurité bi tamit dégg nañ li si police wax ak gendarmerie ak sapeur pompier donc li wàllu laaj si ay nit dinañ ko indi ñoom ñoo xam ñaata la toll war naa dafa war a toll li mu laaj si nit dinañ ko indi pour mën a assurer sécurité bi. di ngeen demandé si barrière tamit 50 barrières je pense que am na Touba diggante police ak gendarmerie dinañ ko indi incha allah. li des moom mooy protocole bi ni ñu koy gérer surtout ormal bi ñu war a ormal kilifa yëpp. respect bi ñu leen war a jox parce que loolu tamit waa police dañ si ànd ak yéen liggéey si seen zone police wala gendarmerie si zone gendarmerie pour que loolu ñu war a def ñu def ko ba mat sëkk. si wàllu santé déglu nañ effectivement 13 postes médicaux avancés je pense que engagé wu nañ si def ko ñaari ambulance xam naa yu jóge si district bi ak ambulance médicalisée bu hôpital Matlaboul Fawzeyni boole ko ambulance sapeur pompier yi. je pense que loolu yëpp lu xaj la si liggéey bi et dinañ ko def incha allah dinañ si ànd ak ñaari équipe bu Croix-Rouge yi xam ne war nañ leen mobiliser tamit. boo leen jëlee service d'hygiène ñoom it dinañ indi ay groupe ñaari groupe ni ñu ko waxee capitaine bi waxee sànq tamit dina mobiliser ñi xam ne service d'hygiène leen yëpp nekk si région de Diourbel maanaam pas seulement département de Mbacké mais département Bambey ak département Diourbel yëpp dinañ ñëw appuyer département Mbacké. ñu ngi ko waxee sànq rek ngeen jàppale leen si yëfu couleur yi Kayeen moom ak Moussa beeg Mbacké moom boo leen laaj moom xam naa loolu moom du yomb mais am nañu si yaakaar daal ngeen jàppale leen si yëfu si couleur yi. donc dinañ def également comme ni ñu ko waxee produit yi rek ngeen jàppale leen si produit yi 80 litres produit 250 litres gasoil pour ñu mën a def liggéey bi à partir du 16 juin mooy comme ni nga wax rek 10 jours avant. si wàllu hydraulique donc ñu jàpp 10 citernes ak 10 bâches souples maanaam ne am nañ fa 5 citernes ak ay bâches souples xanaa ngeen natt rek ñaata bâche souple moo fa am ngeen complété ko ba mat 10 citernes yi tamit 10 am na fa très bien donc xanaa di demandé offre mu appuyer leen si citernes yi pour nga mën a dem complété 5 yi ba mu nekk 10 waaw maaw tamit dégg nañ ko 2 citernes yi xam ne dinañ ko joxe. donc au moins 7 citernes donc disponible na ñu fexe peut-être nu ñu ko yokkee ba mu nekk 12 yi xam ne moom la ñuy xaar. wàllu commune donc ñu ngi leen xaar si wàllu assainissement bi ngeen suppléé ONAS si wàllu surtout fosse yi ñu war a ngacc parce que ONAS moom amul vidange yi 120 voyages yi suñu ko defee je pense complété suppléé li ONAS waroon def mais ni ngeen ko waxee tamit ñi ngi jëm si biir nawet. mun na taw mun na bañ a taw mais nag jamono boo xam ne mun nañ si yaakaar taw biir juin kayam mën nañ si yaakaar taw donc ñu war a jël ay dispositions pour mën a sëkk mën a wut am ay hydrocureur
yoo xam ne ñu mën a gaaw manque ndox mi balaa muy kii donc ñu ngi kontaan si li waa commune jël ay disposition ak xalif bi ak porte-parole pour que ñu mën a jublu si wàllu assainissement bi si wàllu nawet yi comme léegi màggal yi si màggal gu mag gi sax si biir nawet la naroo doon. entretien réseau électrique bi tamit dégg na li ngeen si wax ngeen war si ànd ak Sénélec pour mën ko def parce que comme léegi éclairage public bi Sénélec moo jébbal na ko commune yi muy seen compétence tamit donc ñu ngi leen si xaar si ngeen jàpp si mais Sénélec accompagner leen si tamit li mu si waree. donc si Sénélec ñu ngi xaar mise hors de l'estage Touba si boppam mais dañuy def branchement provisoire yi xam ne war nañ ko def pour lieu cérémonie yi wax nañ leen ko sànq ñaar si kër gi kër sëñ daan également kër sëñ am sa tur ak keneen koo xam ne laaj na ko tamit ngeen jàpp si ñu ngi def cérémonie pour ñu mën a def ay branchement provisoire xaar tamit extension réseau si biir fonds préférentiel bi surtout wàllu Touba Belel laaj na extension dégg ngeen tamit xam naa donc li ñu leen demandé 6 ampoules 150 ampoules de recharge 20 sodium 20 candélabres mooy applique yi donc ak vérification éclairage public bi si biir résidence bi c'est vrai que biir résidence bi yéen daan si jàpp effectivement pour mën a vérifier état installation yi. groupe électrogène tamit bu leen koy fàtte kon ni ma wax rek mbirum courant la mun nga am difficulté au dernier moment soo may groupe électrogène mu mun la may nga def face. entretien réseau électrique bu Touba Belel bi tamit bu leen ko fàtte incha allah. wàllu eaux et forêt 300 ester comme demande bi dem na ba pare ñu am yaakaar ne dañ ko mën a génne avant daa temps yi moom lañ daan def je pense que bi yoon tam noonu lay demee comme teel lañ def ma demande bi dañ ko suivre en tout cas ba ñu teel ñu ko génnee. waa Sonatel wifi 10 méga bi ñu koy xaar donc mais également wifi suñu kër suñu am sata jël ngeen see engagement ñu ngi leen si sant bu baax ngeen ñaanal yàlla ngeen concrétiser jël nañ note pour waa douane donc tolérance bi ñu war a def si yoon yi li nga si souligné léegi tamit comme problème particulier tamit dinañ ko examiner ak colonel bi ak ses ay responsable douane yi incha allah. wàllu environnement bi muy appui en matériel nettoiement bi je pense que waa UCG ñooy intervenir en la matière dégg ngeen tamit engagement yi si def incha allah ñoom te dinañ ko matale. mu noonu tamit si wàllu commerce ak wàllu élevage vraiment contrôle denrées yi contrôle abattage yi dinañ ko def bu nekkee lu mel ni élevage dina veiller si prix yi pour que ñu respecté ko fexe tamit ba mu am approvisionnement bu normal mais surtout vraiment li ñuy am habitude di ko def boobu ba léegi dina wàññi tamit xaj yi taxawaale si bu dëkk bi di def yoo xam ne tamit méngoowut ak sellaay bi nga xam ne moom la dëkk bi laaj donc boo leen appuyé donc incha allah dañu mën a opération éliminer chien errant yëpp waaw parce que produit la ñu soxla ak carburant ak peut-être ay manœuvre ak oto pour ramasser cadavre yi nga xam ne moo nar a ramassé ak idée yi donc boo leen si appuyé rek incha allah dañu mën a opération bi. ngeen ko waxee rek ngeen lëkkaloo jox nañ leen numéro téléphone bureau bi ak yeneen personnalité yi xam ne war ngeen lëkkaloo ñoo tax ngeen lëkkaloo ak commune bi pour mën a xaw naka ngeen mën a opération programme ko mun koo doxal balaa màggal gi di yegg si nga xam ne biir màggal gu mag gi dootu ñu mën a def opération bu mel noonu parce que day fekk ñu nekk ci digg nawet bu nekk si biir nawet kenn dootu mën a opération donc léegi lañ mën a profité def si opération bi xam ne mooy woy bu màggal gi yegg si kon daal sëñ bi ñu ngi dellu di la gërëm bu baax loolu moo nekkoon ni xam ne mën nañ ko tënkee si réunion bi